asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki talibe yi marsiya jooy ak tagg xaadim rasul jërëjëf xaadim rasul bahru kaamil lay làmb ndëndum buur dama koy tëggal kanu daa sagal te nu daa siggil di ko tiitaroo kanu daa diggal lanu daa musal di nu wax njariñ ba nu am ngërëm barke ak ku yiw dafa jar maroo kanu daa xelal te nu daa xamal di nu wax njariñ ba nu jomb njombe ye jëf lu baax dañu koy gëroo jaamub yàlla bay soppeb yonenam te di jëwriñam ba mu jox ko mbóot ya mu doon njariñ yu ñu dul loroo jaamu yàlla wéetal ko topp sunna te sell jëf saxoo alxuraan julli dëkke koor ak a sikaroo farlu am cofeel xir ba du nelaw wala muy selaw yàlla ak yonen diine alxuraan dong lay xaroo moo nu daa defar yor nu di nu yar xëy nu seddi cër yàlla jox ko bir ya te yor nga neel taxu koo beroo li mu kañ borom bi ci ay jikkoom ak i sañ-sañam tagg Moustapha ak julli moo ca man ku ko bañ wéroo diine moo ko aar xeex ba dàq noon yëtta mësta rey ànd ak Moustapha yore alxuraan kurus ak deroo jeewal ndar Dakar kutunoog Gabon la fa Bamba def ca la raw bindeef yi jarul añaan di ko kontaroo sarsaraak xomaak Muritani naar yëpp a far wedam booba alxuraan baatin la sërif ya di tiitaroo Bamba ñëw ca yéen Jolof mel ne jant ci ay biddiw tab ga raw na waamee njëriñ la géej la guddul feroo noonu yëqay ko jël yóbbu Jurbel ngir di ko surveiller Bamba Moustapha ak ahlu Badar ñooy ña ko daa daroo ramu masiri ila Jurbel nag la ca Bamba teg ngir du tiit du jàq du jaaxle wéeru ca xaadiroo Ahmadul Qadim dafa maandu muñ na ba xëy matal moo nu mottu lil diineeg sunu ngor ba nu am cëroo Ahmadul Qadim jàmbaar la te jub na te daa jubal moo jubbanti way juba di ya soobu di jàmburoo Ahmadul Qadim yor na yaa na yiw na te daa yërëm te du xas du xul du xuloo du xeeb wala muy meroo Ahmadul Qadim lii ci sama xol bi xajul ci xel yàlla nag ma def murit def ma saadiq te dun waroo Ahmadul Qadim taalibe bu xeebu te ñàkk a xam di la way ngiru bëgg ak cofeel te da caa xéroo Ahmadul Qadim wërsëg gudd fan ngërëm barke wér maa ngi koy dagaan yàlla barke Seex Abdou Khadiro Mbàkke Bawal guddik àllarba ñaar fukki fan ci weeru tamxarit juróom-ñetti fan ci weeru septembre 2020 Ahmadou Diongue Baye Jagal bal leen ma ak jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf